salaamaaleykum wa rahmatullah sama gaay nuyooti naa leen bu wér dégg leen bu baax a baax màggalati leen tey nag gaay yi dem waar laa bëgg a génnee ni sëriñ si nga xam ne si ne dem nañ waar ñii nee nan Ousmane Sonko day nekk président ñii nee nan Ousmane Sonko du nekk président ñii ne Bassirou Diomaye Faye du nekk président teewlu leen nag ma jox leen ñi nga xam ne si ne fii te yu njëkk yi ci lañ bokk après ma indil leen ñeneen ñi nga xam ne si ne wax na ne Bassirou Diomaye Faye du nekk président top anul karim laa la waatal alquran laa la waatal dama la ne 5e président Sénégal Ousmane Sonko lay doon. bari Ousmane Sonko doon mooy doon président de. waaye dëgg naa ko ci alquranul karim ñi barkeb Serigne Touba ku dem ca candidature fekk fa Ousmane Sonko turam. Ousmane ku dem ca carte mañ gàcce fekk fa. Ousmane Sonko dina bokk ci élection de. kenn ku ko tee mën a bokk ni ko ci mim réew. élection yi Ousmane Sonko dana nekk candidat insha allahu taala. listixaar amul dara gis nga ay affaire tribunalu Casamance kii man tribunal yi gaw ma ko. mën na leen nañ ko daan 10 ans. waaye président Ousmane Sonko man dama koo gis ci palais wu Sénégal. Ousmane Sonko dina toog. incha allahu rabbi su fekkee ne yàlla maye na li maye nii wane amul dara lu ci soppeeku 16 bi ci moom la nekk. 2024. 2024 incha allahu taala Ousmane Sonko mooy nekk président Sénégal. Ousmane Sonko dana nekk candidat. ba pare te incha allahu rabbi bi xawlilaay wa quwwati 2024 ku bëgg a gis président de la république xool Ousmane Sonko. Ousmane Sonko fii ak 3 mois balaa mu koy mat. day génn ci prison bi. yii laa leen koy wax ngeen dégg Ousmane Sonko incha allahu rabbi 2024 mooy jiite réew mi. voilà ñoo ko déggandoo gis nga ñi nga xam ne si ne nee nan ba ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko day nekk président donc nag kon nit yàlla waat ñi nga xam ne si ne nee nan Ousmane Sonko du nekk président. Ousmane Sonko bokkee tudd leen ma xëj. yokk naa ko. Bassirou Diomaye Sonko mi ngi yaakaar ne mooy toog 2024 man maa la wax na la 2024 Ousmane Sonko du doon président Sénégal. gis nga bokk Ousmane Sonko du bokk. ki alquranul karim Sonko du bokk ci élection yi 5e président du Ousmane Sonko. néew moom li ma xam ne moom laa lay garanteel mooy Ousmane moom du nekk président 2024. booy boo ñoom ñu def nànk dal parce que Sonko du doon président 2024. yàlla dogalagut mu toog président 2024 ci réew mi. Ousmane Sonko moom gisuma mu nekk président 2024 déedéet loolu moom ñi koy xalaat sax waaw man ay dof laa leen di jàppee. voilà ñoo ko déggandoo gis ngeen tim donc ñi nga xam ne si ne nee nan ki nga xam ne si ne moo di Ousmane Sonko du nekk président voilà ñooñu foofu sax manees na ne am nañ fi tuuti dëgg waaye nag ñu ñëw ci ñi nga xam ne nag nee nan ki nga xam ne si ne moo di Amadou Ba mooy jël réew mi top. xam nga li ma téye kaamil la du yaa ngi koy gisal sa bopp maa ngi wax billahi wallahi tallahi jamono bii kenn gën a jekk ci doon président ku mooy Amadou Ba te buñ demee élection premier tour lay jàll te képp ko am yóbbante buy dem palais jox ko Amadou Ba wax jii ma wax nag su fekkee suma bakkan képp laa ko teg yal na yàlla jël suma bakkan balaa. Amadou Ba mooy suñu candidat moom mooy toog moom mooy diriger moom mooy doxal ku mu neex la wax lu la neex mais ñun ay nit ñu mature la nit ñuy xalaat lañ dem leen ngeen xool dëkk bi wala ngeen xool réseaux sociaux yëpp Amadou rek ngay dégg. Abdou da nga bëgg a gis ma xaru ay avocat am ñu ne. Abdou ndax da nga bëgg a gis ma xaru xam nga yàlla bëgg ko. te man nit ku baax laa xam naa ne xaru baaxut mais su Bassirou naree jël Sénégal ma xaru. ah bon. maa ngi koy wax sénégalais yëpp ndax xam naa ne nag sénégalais yi bëgguñu ma dee. non maman li ngay wax di révélation. non sénégalais yi bëgguñu ma dee. bëgguñu ma dee bëgg nañ ma. su fekkee nag Bassirou mi torturé réew mi Bassirou mi toroxal sénégalais ànd koog équipe am ñii ma la limal su fekkee dañu bëgg kooku dugg état Macky Sall lay waxal suñu bëggee gis sama xaraw bu ñu bëggee dégg Coura Macky dee na rey na boppam nañ dugal Bassirou Diomaye dugg na kay. déedéet na dugg na yeggale na génn dem campagne xam nga. d'accord Coura ngi ci liste bi. Modou Mbaye man duma am gàcce Modou Mbaye man duma am gàcce way yaay. di ngeen am gis nga ñoom gis nañu commencé naan oui Guy Marius Sagna duñu nangu sàcc ñun ñu di jàll premier tour 10% laa leen defee duñu ko am bu ko defee oui dañoo sàcc ba ëpp na mais urne yi du fenn te gis nga PV yi dañu am représentant dans les bureaux de vote mu toog ko ci école yi gis nga ñoom zéro yi Bassirou Diomaye nar a am dañ leen jomm ngeen jomm ci àdduna bi man mi dem ci àll bi diggante ay Malem Odar ay Koungheul dugg ay Medina Tobène dugg ay Fass Baba dugg ay Jànki dugg ay lamb la waaw mun na ma war ne dañuy yëkkati loxo Amadou Ba
bu doon tey jii. saa dégguma li nga wax. dellu tey jii ci talaata jii. waaw saa jël na engagement de. saa jël na engagement. déggul mu la wax dama ne la bu élection yi bu doon tey la. bu doon tey la. mën na maa war ne dañuy yëkkati loxo. lii bu ma. Géej bu jël lépp nga dem Mbuur bu jël lépp nga dem Fatick bu jël lépp nga dem Kaolack bu jël lépp nga dem Kaffrine bu jël lépp nga dem Tamba bu jël lépp nga dem Koungheul bu jël lépp nga dem Malawata bu jël lépp nga dem Matam bu jël lépp nga jël Podor bu jël lépp nga dem Saint-Louis bu jël lépp nga dem Louga bu jël lépp nga dem Linguère bu jël lépp nga dem Daara bu jël lépp nga dem Daara Boukhtoul bu gañe ko nga dem Foundiougne bu gañe ko nga dem Karang bu gañe ko Nioro bu gañe ko waar fu dees. merci beaucoup sama gars yi ñoo ko déggandoo waaye ñi nga xam ne nag nee nañ Amadou Ba mooy jël réew mi Sidi Bassirou do gàddu na raw gàddu gi moo ko jël moo nekk tête de liste moo nekk ca palais ba kon yéen loolu ñu naan gësëb ba def ngeen ko kon donc dama naan sëriñ si ngir yàlla lillahi wa rasul yi suñu borom subhanahu wa taala li muy dogal moom rek moo ko xam ay damay listixaar ak ay damay seet ak ngir yàlla nan may seen bopp jàmm te xam ne fii moom Sénégal léegi lu fi way wax ci loo xam ne si ne nekkul lu am gars yi dañ la koy tegal boo waxee loo xam ne si ne am na gars yi dañ la koy tegal kon nañu bàyyi xel bu baax ci li ñuy wax ndax yàlla rek mooy maye yàlla mooy xañe suñu borom comme na yaay nekk président kenn mënu ci dara lu waay jiim dara day dutee mu nekk président ndax ki nga xam ne si moo di Ousmane Sonko lu ne jiimal na ko waaye ki nga xam ne si moo di Bassirou Diomaye Faye gis ngeen nii suñ borom defee ñu bari ñëpp ñëwoon ne dana nekk lii nga xam ne moo di candidat bay yaakaar na sax day nekk président de la république kon suñ borom subhanahu wa taala moom rek moo xam ne muy dogal nan koy nangu te di bàyyi di wax loo xam ne si ne amul ba tey tamit des na ñi nga xam ne si ne ñëw nañ ne ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye day nekk président boobu ak beneen vidéo la incha allah waaye daal ñi ngi leen di wax sëriñ si nga xam ne si ne ñi ngi leen di yóbbu waar ñuy xolut naan dañuy porte plainte ay ku ma wax néeg ku ma wax naa yooyu yëpp jëre ko ci suñ borom subhanahu wa taala mooy maye mooy xañe nañu nangu li suñ borom di dogal loolu moo gën ci ab jàmm di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm di taxawlu fii di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah di leen ñaanal jàmm te ngeen di abonné nag tey like te partage incha allah jërë ngeen jëf